asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen ñu ngi jëm ci suñu mbokk moomu di Guy Marius Sagna nga xam ni dafa demoon ca Togo. tey jii la xibaar bi rot ay nit fekk ko ci bërëb bu mu doon waxtaan ñu dóor ko moom ak ña fa nekk ba gaañ leen ba moom nee nañu ma nga ca hôpital ci bërëb boo xam ne bii dañuy wax soins intensifs nag mooy koo xam ni kii daal yaramam am na yàqu-yàqu ak i gaañu-gaañu yoo xam ni mën naa dem ba ëppi loxo. gisoon ngeen fi ci ginnaaw mu nekkoon tam ci beneen bërëb jigéen di ko ak ba suñu ko bàyyi woon xëy na mu song ko moom nag demul ci coobarey boppam, dafa dem ci mbubbum député waaye dem ci mbubbum panafricaniste mooy koo xam ni ki yow sab taxawaay lu taxawaayu réew ma nga dëkk rek mel na Sénégal, waaye taxawaayu fépp fu bokk ci Afrique rek la fa metti wala mu tiis fa da ngay taxaw loola bañ le ko waa askan wa. vidéo bi ma seetaan bi muy toll juste fi muy waxee naan ñun ñëpp nañ jóg taxaw jàng hymne national bu Togo, maanaam bàkkum réewum Togo, foofu képp fa lañ ko songe def ko jëfin woo xam ne wii rafetul, yiwul, jekkul. ala kulli xaalin ni ma xamee Guy Marius Sagna gëw ma ne ak ñàkk yeewoom àgg na ba ci di def loo xam ne lii defuwul ci réewum jàmbur. wóor na ma ne lam fa doon dox de aw yiw la ak njekk la ngir askan wa, waaye réewum Togo moomu bokk na ci réew yi nga xam ni ci Afrique fii la fay xew wax dëgg yàlla xaw naa jéggi dayoo. xëy na nag loola moom moo tax neexul, waa ñenn ci réew ma amul ñàkkul ñum fa naqari. te it nag état Togo ñoom yaakaar naa ni am nañu responsabilité fexe ba bakkanu Guy Marius Sagna intégrité physique ak morale ak psychologique ñu fexe ba ñu sàmm ko. waaye yaakaar naa ni tamit njiiti réew mi gënuma leen koo xam, su ma demee ba xalaat ko war ko mën a xam nañ ko. war nañu daal di léegi def express yónnee fa ay ndaw yu dem taxawu ji Guy Marius Sagna ba xam ci yan situation la nekk. daar ñu wax ko seen ambassade ba fa ne wala seen consul, ñu dem taxawu ji ko ba xam ci yan situation la nekk. ba pare ñu yónnee fi délégation bu dem foofa ñu exiger ca réew ma ñu def enquête ci ñooñu nga xam ni ñoom ñooy def ñaawteef googu jëme ko suñu mbokk moomu nga xam ni fa mu nekkoon ci Afrique la bokk, Togo, dëkk bu ñuy wax Togo. man xaw naa ko miin tuuti ndax sama rak nekkoon na fa di liggéey, sama doom ju góor itam sama taaw nekkoon na fa di liggéey, kon am na lu ma xam ca réew moomee. bu ko defee daal ñu ngi massawu ay mbokkam, ay jege ñaaleem ak njabootam ñi nga xam ni ñoom fiñ toll yaakaar naa ne ñi ngi ci njàqare. waaye képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal di sénégalais, loola doon na naqar ci yow, doon tiis. ñu koy ñaanal suñu borom mu delloo ko ci sagoom, sàmm ko, aar ko ba mu dellu siwaat ci njabootam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.